le programme de développement du président Ousmane Sonko pour le Sénégal de 2024 à 2035 Ousmane Sonko dafa am benn programme benn vision boo xamante ni si moom la am pour changer xar kanamu réew mi ak li nga xamante ni noonu la réew mi nekk di doxee. pour loolu noonu dafa bëgg a investir dans le domaine social, dans le domaine économique et dans le domaine environnemental. Ousmane dafa bëgg a ubbil buntu ñi nga xamante ni ñoom ñooy investisseurs étrangers yi bu ñu ñëwee mën a investir dans l' agriculture, dans l' industrie et dans le tourisme. loolu noonu bu ko defee dafay daal di am main d'œuvre, bu ko defee création d' emploi day am pour ndaw yi mën a am xëy. li nga xamante ni si moom mooy ger Ousmane daf koo bëgg a xeex mooy la corruption pour que l' administration bañ a jaawale seen poste ak li nga xamante ni moom mooy postu état bi. pour xeex loolu Ousmane dafa bëgg a réformer li nga xamante ni si moom mooy la justice mu tëddee ñaxanaay pour que ñu bañ a am benn justice boo xamante ni si justice kumba am ndey la ak justice kumba amul ndey. li nga xam ni moom mooy wàllum jàngale ak jàng Ousmane Sonko daf cee bëgg a indi ay changement yoo xamante ni yu am solo la pour ndaw yi ñu jël leen ñu tàggataat leen ñi leen di former di seen professeurs yi tamit ñu jël leen ñu former waat leen changer des écoles. indi des infrastructures yoo xamante ni si ay classes yu mucc ayib la. nga xamante ni si moom mooy hôpital yi Ousmane dafa bëgg a tabax des hôpitaux de dernière génération, des hôpitaux de niveau 4 pour ñi nga xamante ni seen wàllum wér-gu-yaram dafa sooxe ñu mën a fajoo ci réew mi du jar ñuy génn di dem ba bitim réew. former des médecins yoo xamante ni si ñu xarañ lañuy nekk ci seen liggéey. ginnaaw loolu noonu Ousmane dafa am benn programme boo xamante ni si daf ko bëgg a jagleel suñu gàncax gi boobu mooy environnement bi daf ko bëgg a protéger xeex wàllum garab yi nga xamante ni si ñoo ngi koy jël di ko tagg di ci def ay business. dafa bëgg a promouvoir tamit li nga xam ni moom mooy ressources renouvelables yi bu ko defee li nga xamante ni moom mooy jant bi bu boobaa dañ ciy mën a am courant bu ko defee li nga xamante ni si moom mooy population bi ndox ak courant dina leen yomb prix bi du leen dikkee dara. bu ko defee dinañ mën a jël tamit defaraat des infrastructures jël ay autopont tabax ko ak des tali tabaxaat ko defaraat réew mi ba mu nekk réew moo xamante ni si dinañ ko méngaleeg li nga xamante ni si lu demee ni Qatar la wala muy ay Dubaï. réew yooyu boo fa demee pétrole nañ am ak gaz. Sénégal nag amam dafa jéggi foofu. Sénégal boo fi ñëwee am na pétrole am na gaz am na zircon am na phosphate am na calcaire. produit yi du jeex am benn jeunesse boo xamante ni si dañ ko am mu nekk jeunesse boo xam ne bu ñu ko exploité réew mi fii ak diiru fukki at dinañ ko defar changer xar kanamu réew ba mu pour liggéey yàq suñu yëgoon ci anam bu gàtt. mais pour loolu noonu loxo kenn ku nekk daf cee war a dugg di woo toute la population surtout li nga xamante ni si moom mooy la jeunesse ndax réew bu baax rek benn génération moom moo jug ñu taxaw daal di defar seen réew. jaratul kenn di jël